حل في خيمة من أطهر الخيم أن عطروا بخروا خير البخور وأفرشوا السجادات تكريما على القدم. قال الملائكة أبواب السماء فتحت كالجنان ونور الشمس في العظم. مني غاغي ديفو غادي غامو دي غامو غالاي عبد العزيز واي عبد العزيز سينا بونغي بغا نك راي جي غامو ko xani alaaji abdou sumay way ni mi yoba nak defa na jafona nak tena bo na ngeen yeewu anna noor al khatmi naka leeru motali ka yonti xal wàcc na lay dugum seen guddi gi fii xiimatin muttake mu nekk ci berkelle boo xam ni min atayil xéemi mi nga tukki ci ganjala berkelle an mani an hee attiroo gëttu leen baxiroo cuuraayu leen xayral bu xóori gën ji cuuraay waa fa soon na ngeen lal sajaadaat yi sajaada yëpp takriban ngir nga teral ala xude mi caa jibar yu jë te may Muhammad xaalal malaa'iku abwaabu sama futixat kadal jinaanu wa nooru shamsi fi ladami qaala xaasil jinaan qaala allah déggal Maodo qaala al malaa'ika abwaabu sama futixat fii lu maa lu murakkab la waaye daw fa buntu ba maa la ko wax dafa maanaam lamar iftaxoo ubbi leen abwaabu sama Maodo ni futixat déggal boo demee ci risaala awalu maa uniya du fii lu murakkab waaye daw fa buntu ba xaale wax na xaasinu jinaan xaala allahu lil malaayiki futixat ubbi leen abwaaba sama xoolal boo ne abwaaba sama futixat na ubbeef ko kon doo ko dégg ndax amagul te da ko digal mu bëgg a am moo tax futixat ubbi leen abwaaba sama bu ca yam kadaalika jinaan ubbi leen àjjana yépp wa nooru shamsi leeru jant bi tam fil idami kat na nekk ci yokk iftaxoo abwaaba sama كلها وابواب الجيران والبست شمس نورا عظيما لأنه محمد في السماء وأحمد محمد في الأرض وأحمد في السماء وفي جد أبو قاسم ولأجل ذلك سماه كل صنف باللغة ما سمي إن أهل الجنة عبد الكريم وإن أهل النار عبد الجبار وإن عرشي عبد الحميد وإن سائر ملائكتي عبد المجيد وإن الأنبياء عبد الوهاب وإن الشياطين عبد القهار وإن الجن عبد الرحيم وفي الجبال عبد الخالق وفي البحر عبد القادر وفي البر عبد المهيمن وإن الحيتان عبد القدوس وإن الهوام عبد الغياث وإن الوحوش عبد الرزاق وإن السباع عبد السلام وإن البهيم عبد المؤمن وإن الطيور عبد الغفار وفي التوراة موذ وفي الإنجيل طاب وفي الصحف عاقب وفي الزبور فاروق وإن الله طه وياسين وإن المؤمن محمد صلى الله عليه وسلم بوم كو ديفه نك وان رن اللعين الخب جنوده ورعدود من السدم وقال ويلكم يا أمتي حملت في هذه درة من أحسن التوم. مدما سامباي نينا محمد سامباي wax وان وانكنا ان بننا وان وانكنا ran bind na allah aynu ku ñu rëbb ko alxibbu ko yàq bokk te ma iblis yaxduruhoo di teewe ko junóodohoo soldaaram sa junóodohoo lëlëm ba jubóodohoo mbooloo ma woti mbir moom nag riyaat yi dun muy lox mi la sëda mi ngir tiit ak njàqare wa xaala mu wax max ko xaw li jàngoog way lu kum waanaa toskare seen yaa ummati yéen sama xeet xumilat bee mbéew réef na fi haadihi ci gile guddi duratungul soo xam ne min ahsin tuuy mu gañaa fi tu wurus yëpp te may sallallahu alayhi wa sallam sama waay loo teg wa jaa aadamu day tafsira wasiitu laha idrisu nuuxun wa huudun wal xalila simi suma الذبيح كليم الله كلمته من أول الشهر في الترتيب لا تهمي أجمعين سلام ربنا دائما عما بصحبهم
ali ci ñaan gi rek fa laay yem ñun ñëpp nga ñaan leen ñëpp nga def wa jaa aadamu dikk na aadam tabshiran laha aadam nag maaxuudun min adimi lardi li xalqihi min jami ajzaiha wa kaana 60 juz'an wa lidalika kaana tibaa banihi 70 taban aadam ñu ngi ko jëlee ci melow suuf yi juróom-benn fukk xaaju suuf yi ñu ko tibbee moo tax ñu tudde ko aadama moo tax doomu aadama bu nekk am na juróom-benn fukki jikko Ibn Abbas nee na yàlla bind na aadama alayhi salaam farasuhu min beytil maqdis wa wajuhu min turaabil janna wa udunaahu min turaabi tuuri sina wa jabatuhu min turaabil iraq wa asaanuhu min turaabil kawsara wa yadul yumna min turaabil kaaba wa yadul yusra min turaabi faris wa rijlaahu maa saaqihi min turaabil hindi wa azamuhu min turaabil jabali wa awratuhu min turaabi babila wa badanuhu min turaabi xarasaan wa qalbuhu lisaanuhu min turaabi taif wa aynuhu min turaabil xawd juróom-benn fukki xaaj yi mu bind jibril aadama bopp bi baytul maqdis la ko jële kanam ga suufu aljana la ñaari nopp ya tuuru sina la ko jële jëba iraq la ko jële bañ ya kawsara loxo ndeyjoor ba kaaba ga loxo càmmoñ ba faris ñaar tànk ya hind yax ya jaba turaabi jabal toor awraja turaabi babil yaram wa suufu xarasaan xal ba ak lamiñ wa turaabi taif bët ya turaabi alxawdil kawsar muy nag wala ma kaana rasuhu min beyt almaqdisi saara ma alaqli walfitnati wa nurqi wala ma kaana udunaahu min toori sina صار موضع سماع نصيحتي ولما كانت جبهته من العراق صارت موضع رسول الله تعالى ولما كان وجهه من تراب الجنة صار موضع الحس والزينة ولما كان أسنانه من كوثر صار موضع الحلاوة ولما كان يد يمنى من الكعبة صار موضع البركة والمعونة على المعيشة والجود ولما كان يد يسرى من فارس صار موضع الطهارة والاستنجاء ولما كان البرد من خراسان صار موضع الجوع ولما كان أوت من بابل صار موضع الشهوة والغل ولما كان قلب في النفس صار موضع الإيمان ولما كان لسان من الطيف صار موضع الشهود والتضرع لله تعالى nee na suuf yooyu nag fu ñu nekk fa mu ko bind ak la mu ko bind ak la ca dellu nee na bayit boobu ci say aadama ñu bind bay bopp ba ci baytil maqdis moo tax mu mujj di bopp di palaasu xel ak tudd ba ñu bindee ñaar nopp yi toru sina moo tax nopp di déglu kaa waa koonu laa biir nopp bu diglatul laa biir lu koy laa biire amatu njariñ jëba ba mu jógee iraq moo tax ñu def ko muy bari bu sujjóot ndax aqrab ma yakunu abdu min rabbihi wa saajidun yàlla nee na suuf dafa woyof mu muñ woyof ga lu ñu teg ci kaw mu muñ ko suuf boo sottee lu tàng mu muñ boo dëggaatee mu muñ boo defee sobe mu muñ waaye nag muñ nga tax ak woyof ga ma may ko ne poire moo di nit ki li gën a toddi ci moom mooy jëm te bala moo jege foofu jëba rattax ko ci suuf aqrab ma yakunu abdu min rabbihi wa huwa saajidun wala maa kaana min turaabil jannati nag boo gisee ba fa aadama def ko ci suufu aljanna moo tax nit ki muy bare bu taar ak yanji bañ ya boo gisee bu ndee kawsara moo tax muy bare bu bànneex ak bànneex boo gisee loxo ndeyjoor ba jóge ca kaaba ga mu def ko bare bu barke ak ndimbal ak ndund ak tab boo gisee loxo càmmoñ ba mu jóge faris mooy lan moo tax mu def ko bare bu laab ak tàncu boo gisee ba biir ba jóge xarasaan moo tax mu def ko bare bu xiif boo gisee awraam jógee baabila moo tax mu def ko bare bu bànneex dégg nga day boo gisee xol ba jóge firdawsi moo tax mu def ko moo di al iman xol ci la ngëm gi aju bëgg al imaanu xawlun bil lisaani wa ixlaasun bil qalbi wa amalun bil jawaarih boo gisee laa mi ngeen mu jógee taayif moo tax mu def ko bare bu toroxlu ak bànneexu jëm ci yàlla moo tax Sidi Haaji Malik ni wa jaa aadamu dikra tabshiran di bégal lahaa wa shiisun tabshirun lahaa idris tabshirun lahaa noox tabshirun lahaa hóot tabshirun lahaa wa simi na nga mandagal alxalil ibrahima xalillah mu ni suma dabixu kalimullahi kilmatuhu min awali chehri fi tartibi la taximi suma dabixu lisaan suma dabixu te defuñu ko nag mooy kan waay suma dabixu isxaqaam ismaila waay kalimullahi isa kalimullahi Muusa kilmatuhu Isa kay Nuux kalimullahi kilmatuhu muy Isa
kalimullahi di Muusa min awali shahri ca ñeel beenug weer wa awali shahri min shuhuri mawlatina aminata bil mustafa sallallahu alayhi wasallam ataha fi lmanami adamu wa alamaha annaha xumilat bi ajli alalam wa fi shahri thani ataha idrisu wa axbara bi faqri sayidina muhammad wa qadrihi rais wa fi shahri thalisi ataha noox wa qaala laha annaki حملت بصاحب النصر والفتوح والنصوح وفي الشهر الرابع أتى إبراهيم الخليل وذكر لها فضل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومحله الجليل وفي الشهر الخامس أتاها إسماعيل وبشرها إن ابنها صاحب المهابة والتبجيل وفي الشهر الثالث أتاها في بنها موسى الكليم وأعلمها برتبة محمد وجاه العظيم وفي الشهر السابع أتاها في المنام داود وأعلم أنها حملت بصاحب المقام محمود والحوض المورود والله المعقود والكريم والجود وفي الشهر الثاني أتاها في المنام سليمان وأخبرها أنها حملت بالنبي آخر الزمان وفي الشهر التاسع أتاها في المنام عيسى المسيح وقال أنك قد قصص بالدين النصيح ولسان فصيح وكل واحد يقول لقومها يا آمنة إذا ودعت شمس فلاح والهدى فسميه محمدا صلى الله عليه وسلم ماذا سامعني إذا وضعتيه سميه محمدا هادكتمي أي كتمان فاقتطني ماذا سامعني إذا وضعتيه سميه محمد دقل الموضوع قام وضع أمول يا déet waru am yaa waaye du xam-xamam bu rëy ak man naxwoom ak xam bayaanam moo tax mu suural kasar yaa juddu déggal wadaati ida wadaatihi ndéem jur nga ko sammihi la nga ko tudde waaye Maodo bëgg nag sammihi ak wadaatihi nuroo mu suural kasar yaa juddu mu ne ida wadaatihi waaye déggal Maodo waaye wadaa mucc na wadaati bu dee ndaw sax bu dee góor nga ni wadaatu lu fi indi yaa gi Maodo dafa bëgg sammihi nu rag wadaati mu sor la kasara yaa juddu bu kasara suuree yaa juddu bu fa damul suuree waaw juddu bu fataa suuree liif juddu faa isa wadatihi ndéem jur nga ko sammihi moo tax Maodo du seen morom waaye góor gi du seen morom waay waat naa ci Yàlla ni ko defa Alaaji Maalik morom billahi boo defee ci li ma demee ci li mu def da nga xam ne Alaaji Maalik du sa morom de ay ku mën na def waay ku mën na def waay wuy leen ba yéen gaañi wuy leen ba waay ida wadaatihi sammi ida wadaatihi rek déggal Maodo mu ni ida wadaatihi dafa suural kasara yaa juddu boo suuree la kasara rek yaa juddu boo suuree fata liif juddu boo suuree dama waaw juddu ba nas ba sabta liif bu damba sabtal waaw ma nga sabtal yaa ida wadati sammi ban nasbatay bun dammatay bin kasratayn ida wadati dem jur nga ko sammi la nga tudde Muhammad uktumi waawaay la nga nëbb nag al amra mbir ma ay yëkkit maa ni guma ci nëbb bu ko defee fa tax tani mi da nga màng góor gi daal ca dëgg-dëgg dana bëgg a màng moo tax nu bëgg a yem foofu xam naa ni daal ñëw ma laa téye nag di saw rek te yaram yi wérul moom na kay sëriñ bi ataytumuna bi ganimatin azimatin lii nga fi wax loolu taxoon ma di la cuut ne la dil wax sëñ Mansour sëriñ bi nee na yow waroo noppi bi nga jëlee kaddu gi indil nga num koom màng goo xam ne gii oom na biir ak bitti ba gii jal nañu sëñ bi ne nun ñépp ku ci nekk rek kiilu nga ndax nee na yow indil nga nu màng gu mag a mag a mag a mag a mag nee na yow li nga nu indil ku teew duy na ci ku fi nekkul sax duy na ci waaye kon yow Seydi Mouhamadul Mansour yàlla na la borom bindeef yi fayal bindeef yi ci daraje ki gën ci ñi ñu yónni ñi
ak àndandoom yu tee yooyu te laab